mbokki internet Mak TV Sénégal gannaaw ba leen nuyoo ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee bés bu jot rek fas yéene na dëgtal xibaar yi li si gën a fës nag ñu fas yéene kaa tàmbaleeg garab bi nga xamante ni moom dafa daanu ci ay nit loolee nag mooy xewee fële ca Goudomp gannaaw gi nag si lu tolloog juróomi personne moom daat nañ si am ay gaañu waaye nag ñett yi moom am nañ ay gaañu yu métti yoo xamante ni sax dañ leen mujjee jël daal leen rawale foofee ca hôpital régional bu mag boobee nekk sa Ziguinchor loolee nag mooy xewee foofee ca Goudomp gannaaw gi nag dëkkandoo yi moom daal nañu xam ne ni kat genre accident yu mel noonu moom dafay faral di am foofee ndax kat garab yi fa nekk ay garab yu mag a mag ñoo fa nekk te ay garab yu màgget lañ ba tax na daal pour ñu daaneel la wala sax pour ñu daanu dafa nekk lu nga xamante ni lu yomb la ba tax na daal ñoom ñu ngi nekk si ab njàqare ñu jóge ci loolu daal di wax ci leneen beneen jéye bu nga xamante ni am na démb mu di li nga xamante ni mooy laq bu métti bi nga xamante ni am na foofee ca Castor jàkkaarloo ko li nga xamante ni mooy bureau ANPEJ boobee laq boobee nag mu waral ay yàqu-yàqu yu bare yoo xamante ni am na ko bokk na si ay oto wala sax ay animaux yu nga xamante ni ñoom ay jur yu nga xamante ni ñoom daal nañ si ñàkk seen bakkan waaye nag bu ñu sukkandikoo si ñi nga xamante ni ñooy ay témoins ñi nekkoon foofee li ñu daal di xamle kat mooy que ni laq booba li ñu njort ni moo ko waral moo di dépôt boobee nga xamante ni day jaay ngooñ foofee daal lañ njort ni laq bi foofee la daal di tàmbalee. beneen lakk-lakk bi nga xamante ni amoon na foofee ca Touba nekk sa marché Ocass nekk marché bu mag bu nga xamante ni moo nekk foofee ca Touba gannaaw gi nag bañ nemmee ko si ay yàqu-yàqu yu bari yoo xamante ni amoon na ci lakk googee nga xamante ni rek damoon na sax ba ñuy estimer su lu tolloog 1 milliard si suñuy koppar kii nag nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké di xalifa général des Mourides comme nu mu koy faral di defee rek moom nag daat nay ñëw dimbali ak soutenir ñi nga xamante ni ñooy commerçant yooyu nga xamante ni seen alal dafa yàq woon ci lakk-lakk boobee moom nag li mu daal di def mooy génnee benn enveloppe bu toll si téeméeri millions si suñuy koppar daat koy jàppale ñi nga xamante ni mooy commerçant yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca Touba gannaaw gi nag li mu daal di xamle mooy que ni rek lakk-lakk boobee nekk na lu métti waaye nag gannaaw ba nga xamante ni jox na xaalis bi nag kookee nga xamante ni mooy porte parole am di Serigne Bassirou Abdou Khadir pour rek mu ñëw andil ko commerçant yooyu moom sax daal nay séq ak waxtaan ak ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo am ay yàqu-yàqu si marché boobee moom nag daal nay xamle ni kat sëriñ bi moom li mu xamle mooy que ni moom bu sañoon lépp lu nga xamante ni yàqule nañ ko dina ko génnee daal kay teg seen loxo waaye nag nañ delloo lépp rek si loxo yàlla te jàpp ni loolee mu jox leen rek ab barkeelu la rek bu nga xamante ni daal na koy barkeeloo si seen yàqu-yàqu yooyee di fàttali rek ni laq boobee nag mu ngi amoon ginnaaw guddiwu 16 novembre bii rek ñu daal di génn. dañuy desandi si région de Diourbel rek daal di dem si prison ba daal fay fekk jéye boobee nga xamante ni moo fa am mu di Alioune Gueye nag moom dafa nekk ab prisonnier bu nga xamante ni dafa nekkoon foofee si maison d'arrêt bu Diourbel boobee moom nag dafa daal di ñàkkat bakkanam ni ki mercredi bii rek ñu daal di génn moom Alioune Gueye moomee sax bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xamante ni moom la ñu am moom dafa waroon jàkkaarloog de juge bi ndiki démb si jeudi bi foofee nga xamante ni mooy sa chambre criminelle bu Diourbel waaye nag gannaaw gi moom dafa daal di ñàkk bakkanam waaye nag kii nga xamante ni moom la àndaloon moom ñaar ñooñu nga xamante ni lañ jàppandoo woon mu di Alioune Ka moom nag daal nay jàkkaarloog juge bi ca noonee nag moom lañ ko daal di daanee su lu tolloog 15 ans de prison moom moomee nga xamante ni mooy Alioune Ka waaye kii nag nga xamante ni mooy Alioune Gueye moo xamante ni moom gannaaw bañ defee autopsie bi moom dafa autopsie bi li mu daal di wane sax mooy que ni mort naturelle la daal di faatoo waaye nag moom moo duñu sukkandikoo ba tey rek ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko moom dañ ko daal di téewoon foofu daal di koy def sous mandat de dépôt depuis le 7 août bii ñu génn rek waaye nag moom li ñu daal di xam ne mooy que ni moom moo nekkoon na ko nga xamante ni daal dafa nekkoon di jaabante diggante prison bi rek ak biti gi ba tax na daal li ñu xam ne daal daa doon nay tëdd benn peine bu tolloon si 10 ans de prison waaye nag ginnaaw gi moom dafa mel ni rek bii pa moom dafa mel ni moom li yàlla rek dafa def li nga xamante ni moo gën si moom ndax kat gannaaw ba mu waree jàkkaarloog si juge bi c'est la daal di faatoo daal di ñàkk bakkanam ñu daal di desandi si xibaar rek daal di addu wax ci li nga xamante ni mooy trafic de faux billets ñoom nag ñooñee nga xamante ni ñoom ñooy waa commissariat d'arrondissement bu ginnaaw raay nekk foofee ca Pikine ñoom nag dañoo jàpp ab góor ko nga xamante ni moom dafa yoroon luy di ay faux billets ñoom nag bu ñu sukkandikoo si journal bi nga xamante ni mooy L'As Quotidien loolu nag ñoo ngi ko amalee gannaaw rek patrouille bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak commissaire Dame Touré ñoo ngi ko doon def foofee ca Pikine ca noonee nag la ñu daal di jëlee ab benn nit daal koy jàpp gannaaw bañ ko jàppee nag moom moomee daal yone daal di wane ay signes yoo xamante ni daal day jur ay jiixi jaaxa ca noonee nag lañ ko daal di palpé daal di fekk si moom su lu tolloog 50 000 francs CFA yoo xamante ni daal ay coupures 10 000 francs la yooyu yëpp nekkoon ay faux billets duñu sukkandikoo ba tey nag
si journal bi nga xamante ni moom moo joxe information bi di L'As Quotidien BD gannaaw nga xamante ni noonu la ñu abrégé turam moom nag daal nañ koy jël daal koy yóbbu foofee nga xamante ni mooy ca commissariat bu ginnaaw raay gannaaw rek ba ñu bëggee amal ay enquête ci moom. waaye nag réquisition bi moom daal nañ koy envoyé foofee nga xamante ni mooy sa direction de la police technique et scientifique pour rek ñu mën a xam naka la faux billets yooyu naka la ko amee ak fu mu ko jëlee ak sax certifié que ni loolee mu yore woon ay faux billets dëggantaan la. bu ñu jugee ci loolu nag dañuy àddu wax ci politique daal di dem ba fële nga xamante ni mooy ca assemblée nationale démb gannaaw rek ba ngeen xamee ni dañ doon voté li nga xamante ni mooy budget bu général bu nga xam budget finance bu nga xamante ni moom la ñu war a doxal ci waa atum 2021 bi gannaaw gi nag am na lu doy waar lu nga xamante ni am na foofu gannaaw ki nga xamante ni mooy député bu majorité bi di Pape Seydou Dianko moom moomee nga xamante ni dafa amoon ay problème ak kii nga xamante ni mooy député Cheikh Abdou Bara Dolly bu nekk bokk gis-gis gannaaw gi nga xamante ne daal am nañ ay échange yu doy waar gannaaw googee nag la kii nga xamante ni moom mooy Dianko moom daal di tëkku kii nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Bara Dolly daal koy wax ni moom bu moytuwul daal dina ko daal di dóor ba mu bëgg a dee ndax kat moom moo ko ëpp doole te moo ko mën dem na sax ba ni ko bu génnee si biti mu daat koy dóor ba muy bëgg a dee bu ñu sukkandikoo nag si journal bi wala sax suñu confrères yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Seneweb Pape Seydou Dianko moom daal li mu daal di lii moo dafa essayé woon di moraliser ki nga xamante ni mooy Bara Dolly ca gannaaw gi nag si la daal di waxee ay kàddu yoo nga xamante ni daal dafa xaw a tegginewul ca noonee nag la ñu amee ay xuloo ba kii nga xamante ni daal mooy Pape wala sax Seydou Dianko moom daal di xamal ni Bara Dolly moom bu génnee dina ko daal di dóor ba muy bëgg a dee ndax moo ko mën moo ko ëpp doole mu nekk ay kàddu yoo xamante ni nag lu doy waar la ba kii député bi nga xamante ni mooy Jamil moom daal di koy ñaawlu loolee ndax kat moom li mu daal di xamle mooy depuis ba mu ñëw ba mu xamee wala sax ba mu commencé fréquenter assemblée nationale ba tey kàddu yu ñaaw yooyu mosu ko gis te mosu ko dégg. ñu desandi rek ci xibaar yi daal di àddu ba tey wax ci politique daal di wax ci forum bi nga xamante ni moom lañ doon amal niki démb mu di forum numérique daat koy jagle li nga xamante ni mooy wàllu xarala yi gannaaw loole nag mu ngi doon amee foofee nga xamante ni mooy sa jëm ñaajo ca noonee nag kii nga xamante ni mooy président de la république Macky Sall mi nga xamante ni moom moo doon présider cérémonie boobee nag moom nag daal na si profito daal di lancer waale message ñi nga xamante ni ñooy population sénégalais bi waa jëmale ko si li nga xamante ni mooy mbas mi di coronavirus ndax kat bu ñu sukkandikoo si ki nga xamante ni mooy Macky Sall moom nag li mu daal di xam ne mooy que ni sénégalais yi nañu def nànk ndax kat xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex ak lii di coronavirus moom jeexagul ndax kat kii nga xamante ni mooy Macky Sall daal nay xam ne daal gannaaw sax bu nekkee ni ñoom engagé wu nañ am na lu nga xamante ni des na fii nga xamante ni mooy si Sénégal ba tax na daal moom daal nay xam ne ni courbe bi nga xamante ni dernier jour yi moom gis nga ni mu ngi commencé yokk ba tax na moom nag li mu daal di xam ne mooy nañu yokk vigilance bi te respecté tam li nga xamante ni mooy mesure barrières yi ndax kat moom li mu daal di xam ne mooy que ni deuxième vague bi moom bu ñëwee fii si Sénégal nekk na lu nga xamante ni suñu économie moom mënu kaa dëkku ba tax na daal kii di Macky Sall mu ngi artu population bi ñoom ñëpp rek pour rek ñu fexe te bàyyi xel lii nga xamante ni mooy mbas mii di coronavirus te daal di xam ni moom des na ba tey fii si suñu réew. ci mbas moomu sax la ñuy desandi ba pare daat koy tëjee xibaar yi gannaaw tolluwaayam fii nga xamante ni mooy si Sénégal rek nga xam ne ba ñu amalee 921 tests yoo xamante ni daal nañ koy def 21 yi ñoom ñoo am doomu jàngoro bii di coronavirus si 21 yooyu nag 11 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi 10 yi moom daal di nekk ay cas issus de la transmission communautaire waaye ki nga xamante ni nag mooy directeur de la prévention du docteur Mamadou Ndiaye daat nay annoncé ni kat am na 11 patients maanaam ay malades yoo xamante ni ñoom daat nañ leen faj ba ñu wér waaye nag 5 cas graves ñoom ñoo nekk ba tey si lalu sauvetage yi am na nag benn nit moo xamante ni moom daat nay ñàkk bakkanam si bésu démb gannaaw mbas gi nag ba mu duggee see si Sénégal ba tey am nañ si lu toll 15 981 cas si 15 981 cas yooyu nag 15 569 moom daat nañ leen faj ba ñu wér 332 moom daat nañuy ñàkk seen bakkan jamono ji ñuy wax ak yéen nag lu nekk si lalu hôpital yi toll na si 79 malades yoo xamante ni ñoo ngi leen di faj jamono ji. lii nag mooy ndar képp xibaaru tey yi di leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar ci seen chaîne YouTube bii di Mak TV Sénégal te di leen wax bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen mën a am suñuy information au temps réel.